boo xam ne dañoo wax ne sëriñ bi faatu na ba xel yëpp jaxasoo ñëpp jana xew kenn xamatul foo jëm murit yëpp jaaxle jamono boobu liggéey bi taxaw na ab diir kenn defatul dara waaye ci ab diir rek la ñu am information bu wér ne sëriñ bi moo ngi ci jàmm dara jotu ko loolu sëriñ Mandoumbe taxaw gu am solo ci soññ ñi nga xam ne mooy murit yi ngir ñu topp ci ginnaaw borom daaru mu soññ leen ngir ñu ànd ak liggéey bi nga xam ne moom leen sëriñ bi bàyyi woon ñu sàmm ko dara bañ ca yàqu sëriñ Mandoumbe taxaw ci di leen soññ di dajale murit yi ba ñëpp dajaloowaat taxawaat ci ginnaaw borom daaru te moom sëriñ Mandoumbe moomu moo jiite woon lim leen doon soññ moom ma ca jiitu woon ba dajalewaat murit yi ba lépp jaaraat yoon ñëpp toppaat ci ginnaaw maam Cerno borom daaru moom sëriñ Mandoumbe noonu la doxalee ci jamono boobu ba liggéey bépp continué waat di dox lépp jaar yoon. Mbàkke Bawol googu borom daaru am na fa lu tolloog at waaye natt bu métti ñëw dal seen kaw muy benn tawat goo xam ne dafa ñëw dal ci kaw murit yi ak njaboot gi muy feebar boo xam ne daanaka xaw na jeexal lenn ci murit yi ba kenn ci doomu sëriñ bi ci la noppaloo muy sëriñ Mouhamadou Yadaali ak juróom-ñaar ci taalibe murit yi foofu la ñu noppaloo ci Mbàkke Bawol googu. noonu la borom daaru tuxoo daal di dem ci dëkk boo xam ne moo ngi nekk ci diggante Yanka ak Mbàkke Dimb daal di fay sanc ak njaboot gi daal di fay nekk. ci atum 1319 ku ñuy wax Abdoulaye Ndour daal dinay ñëw ci borom daaru andi benn bataaxal bu jógee ci sëriñ bi di ko wax ci bataaxal bi ngir mu sanc daaru Marnaan noonu la borom daaru sancee fi nga xam ne moom mooy daaru Marnaan sanc ab dëkk tuddee ko daaru Marnaan daal di fay nekk ak njaboot gi. daaru Marnaan boobu fa la borom daaru nekk ba nii sëriñ bi ñibbisee ba fekk ko fa. borom daaru it taxawaay bu rafet ci sëriñ bi ak njabootam ndax diirub sëriñ bi fàddoo woon ko ginnaaw dem ca tukki boobu borom daaru saxalal na sëriñ bi ab kaamil boo xam ne bis bu set dañ koy jàng muy kaamil alxuraan ak junney salaatu mu najjinaa boo xam ne dañ koy def ngir ñaanoo sëriñ bi mu ñibbisi ci jàmm. wax nañ ne kaamil boobu sax ba fi sëriñ bi nekk daan nañ ko jàng waaye junney salaatu mu najjinaa boobu borom daaru moo ko saxalal sëriñ bi ngir xër gu ma xër ci moom ak bëgg gu mu bëgg sëriñ bi dellusiwaat ci dëkk bi ci jàmm ak salaam. jamono yooyu itam ku nekk ci magi murit yi yaa ngi def pexe ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm jamono yooyu sëriñ Mbàkke Buso moo ngi def pexe bu nekk ngir sëriñ bi dellusiwaat ci jàmm ba noonu la sëriñ Mbàkke Buso tuxoo daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Sërif di def pexe bu nekk ngir sëriñ bi ñibbisi sëriñ Mbàkke Buso daal di bind bataaxal Cheikh Sidiya te Cheikh Sidiya boobu kilifa gu mag la woon mu bind ko leetar xamal ko ne ko sëriñ bi dañ ko jëlee fii nga xam ne mooy Jolof yóbbu ko damay dem fukki nit rek la àndal ba mu demee yóbbu nañ ko Ndar ab diir ginnaaw bi dañu dégg ñu ne yóbbu nañ ko feneen yóbbu nañ ko Ndakaaru ginnaaw bi dañu dégg ñu ne yóbbu nañ ko feneen sànq nañ ko te xamuñu fan lañ ko yóbbu may ñaan nag nga bind bataaxal ki nga xam ne mooy kilifa gouverneur yi ngir ñu bàyyi sëriñ bi ndax sëriñ bi kat deful dara dañ koo tuumaal noonu Cheikh Sidiya daal di bind bataaxal jox ko ki nga xam ne mooy gouverneur ne ko Cheikh Amadou Bamba moomu nga jàpp kat na nga ko bàyyi ndax ci sama yoon la nekk ndax suufi yi la ñoo bokk yoon bu ñuy jaar te itamit nit ku baax la te li ngeen njort ci moom nekkul ci moom na ngeen ko bàyyi bu jaree sax ngeen andi ko ci man wala ngeen delloo ko ci njabootam noonu gouverneur bi daal di gàntal Cheikh Sidiya pexe yooyu sëriñ Mbàkke Buso def na ko ak yeneen pexe yoo xam ne itam nettaliwuñ ko. ci noonu magi murit yëpp tasaaroo ku ne di def pexe ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm noonu sëriñ Daam Abdourahmane Lo moom ma nga nekkoon ca Ndaam ca dëkk ba ko sëriñ bi bàyyi woon waaye nekkin wu rafet la fa nekkee woon ndax la ko sëriñ bi santoon muy alxuraan taxaw na ca temm def ca lam man ci jàppale sëriñ bi ci njaboot gi ndax boobu njabootu sëriñ bi yëpp ci loxoom la ñu nekkoon daan fa jàngee moom sëriñ Daam njàngin wu sell wu rafet lu ëpp ci murit yi tamit seeni doom di xëpp ci kawam nekk mbooloo mu takk mu yor leen di leen jàngal moom sëriñ Daam Abdourahmane Lo noonu la nekkee woon ci bërëb boobu nga xam ne mooy Ndaam ci bi sëriñ bi fàddoo ngir taxawal li nga xam ne mooy alxuraan ji ba dara bañ a faat ginnaaw sëriñ bi boole ko ay ñaan yoo xam ne da koy def ngir ñaanal sëriñ bi mu dellusiwaat ci jàmm ak salaam. naka noonu sëriñ Omar Bousso bu sëriñ Mbusoobe moom itam dem ca dëkk bu ñuy wax Mbusoobe ca penku Ndaam noonu mag ña tasaaroo ku nekk di wut pexe boo def ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm loolu waraloon dëkk boobu nga xam ne mooy Touba dal di nekk dëkk bu wéer nga xam ne kenn nekkatu fa benn jëmm moo fa daan ñëw ci murit yi daan fa nettoyé di ko bale kër ga di ko yeesalaat nga xam ne kër gi dafa mel ni lu gent lu ñu gàddaay kenn nekkatu fa woon ndax boobu murit yi ku ne yaa ngi wut pexe boo def ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm maam Cerno itam ma nga ca dëkk boobu di Daaru Marnaan nekk fa ak njabootu sëriñ bi noonu la xew-xew boobu amee woon ci jamono boobu. jamono yooyu Cheikh Ibra Fall moom ma nga nekk ca Ndar di dox ay jéego yu métti ngir ñu bàyyi sëriñ bi jamono yooyu Cheikh Ibra mu ngi jaabante ci diggante tubaab yi ak gouverneur yi ak ñi nga xam ne ñooy commandant yi ku nekk mu waxtaan ak yow bind bataaxal
ngir ñu bàyyi sëriñ bi mu ñibbisi ci jàmm. jamono yooyu Cheikh Ibra moom noppaluwul benn yoon, xelam ak xolam yépp moo ngi ci sëriñ bi, ci ñi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon muy dem ci ñoom ngir ñu bàyyi sëriñ bi mu mën a ñibbisiwaat ci jàmm. waaye ndar googu Cheikh Ibra sonn na fa lool, ndax mbooloo mu bëri ñoo ko topp, ñu bëri nekk ay macc soog jeex tàkk ci sëriñ bi ba gisatuñu dara. te ndar googu boobu civilisation bu am solo moo fa nekkoon ci ñi nga xam ne ñooy doomi ndar ya, ndax lu ñu xam mooy kuy sol yére yu set di civilisé di dox doxinu tubaab. te boobu Cheikh Ibra dafa jeex tàkk ci sëriñ bi ba talu la dox wenn doxin wu dul doxinu taalibe. taxoon na itam ñu bëri ci dëkk ba daan ko xeex sonaloon ko lool, waaye Cheikh Ibra moom jéegoom yépp mooy suuxat yoonu sëriñ bi ak itamit di dimbale ñi nga xam ne ñooy néew ji doole ni ko sëriñ bi daan defee. moom Cheikh Ibra wax nañ ne joxe gi sëriñ bi daan joxe ku ñëw mu faj sa aajo ñi sëriñ bi daan jox bi sëriñ bi demee ci géej gi moom Cheikh Ibra moo leen daan jox di dajale ci ñaqam lu mu am joxe ko ngir jëmmi sëriñ bi, boole ci di xar tànku tubayam ngir tubaab yi bàyyi sëriñ bi mu ñibbisiwaat ci jàmm. wax nañ ne Cheikh Ibra coono yooyu mu daan daj ca Ndar ak it dajale googu mu daan dajale murit yi ak liggéey boobu mu doon liggéeyal sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Ndar ak intervention yooyu mu doon def digganteem ak tubaab yi, ci la gouvernement France xamee ne nag sëriñ bi deful dara, li ñu koy waxal yépp ay tuuma la ak ay rambaaj ak ay jaxase. ci noonu la gouvernement France sukkandiku ci loolu ba lijjante mbirum sëriñ bi ba ginnaaw bi nag ci la ñu bàyyi sëriñ bi mu ñibbisi ci atum 1320 ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal. sëriñ Modou Lo Dagana itam moom itam def na ay pexeem ba dem fekk ji sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Mayomba fa mu nekkoon seeti ji ko. te bërëb boobu sëriñ Modou Lo Dagana mooy murit ci magi murit yi mooy ku fa njëkk a dem seeti ji sëriñ bi. ba mu fa demee bay wàññeeku ci la ko sëriñ bi waxee na ko boo demee nag ma andil ki nga xam ne mooy sama rakk di maam Cheikh Anta borom gaawaan. noonu la maam Cheikh Anta borom gaawaan tamit ànd ak sëriñ Modou Lo Dagana dem ca dëkk boobu nga xam ne mooy Mayomba ca Gabon fekk fa sëriñ bi. kon ñoom ñaar ñëpp fekk nañ sëriñ bi foofu ca Gabon ca Mayomba. taxawaay boobu la magi murit yi amoon ci bi sëriñ bi demee ba ñu mu ñibbisee mu mel ni seen taxawaay ak seen pas-pas dafa gënoon a dolleeku waaye dara wàññeeku ci ba ni sëriñ bi ñibbisee ci dëkk bi. sëriñ bi nag moo ngi ñibbisi Sénégal ci atum Kassasin samedi ñaar fukki fan ci weeru Chaban tombeek novembre 1902. ba mu ñëwee moo ngi wàcc Ndakaaru ci noonu la jógee Ndakaaru dem Ndar am na fa fukki fan ak juróom ba ci bis bi njëkk ci weeru koor mu tombeek talaata mu jógee Ndar dem Louga. Louga googu moo ngi wàcc ci rakkam bu ñuy wax Serigne Cheikh Thioro am na fa lu tolloog ñeenti fan. talaata àllarba alxames ajjuma ci guddi la fa sëriñ bi jógee daal di rañaan dem fa nga xam ne mooy sànn ci taalibeem bu ñuy wax sëriñ Silolo foofu la mottalee li des ci koor gi. foofu la sëriñ bi noppaloo daal di fay woor mottali fa li des ci koor gi ci bërëb boobu nga xam ne mooy sànn ci taalibeem boobu di sëriñ Silolo bu sànn. sëriñ bi ba mu nekkee ca dëkk boobu di sànn ba ñu woor ba korité mu tombeek alxames fa la nekk alxames ajjuma ba samedi la fa jógee gontu dem ci kër taalibeem bu ñuy wax góor mag jaw fa la sëriñ bi jógee dem ca dëkk bu ñuy wax Makka Samba Baabu daal di fay fanaan ca Makka Samba Baabu googu fa la sëriñ bi jógee dem kër baayam bu ndaw bu ñuy wax sëriñ Mbàkke Kajoor. ba mu fa jógee la dem ci kër Masamba Xari Jóob ba mu fa jógee la dem ci kër ku ñuy wax Maxtaar ba mu fa jógee nag la dem ci dëkk bu ñuy wax Ñaxal ci Maxtaar Mareem Silla ba mu fa amee ay fan nag ca la demee ca kër Maxtaar Samba Jóob ca Kokki Guy sëriñ ba yendu na fa waaye fanaanu fa nag noonu la fa jógee ci àllarba ga daal di dem Daaru Salaam ci rakkam maam Cheikh Anta borom gaawaan. ba mu demee Daaru Salaam maam Cheikh Anta borom gaawaan daal di koy taral teraanga ju rëy sax ndax sëriñ bi am na fa fukki fan yoo xam ne bis bu set maam Cheikh Anta dafay rey fukki nag yooyu su matul maam Cheikh Anta mottalee ko ay gileem mu nekk teraanga joo xam ne ànd na xër ak lépp loo xalaat ci teraanga rek maam Cheikh Anta defal na ko sëriñ bi ci fukki fan yooyu sëriñ bi am foofa ca Daaru Salaam. jamono bi sëriñ bi nekk Daaru Salaam nag ña ngay waajal ay nekkuwaay yu jëkk ca Daaru Marnaan ngir bu sëriñ bi jógee Daaru Salaam mën na dem Daaru Marnaan ca Maam Cerno mi nga xam ne moom la dénkoon njaboot gi ngir mu ñibbisiwaat nag ci ak njabootam. mu nekk ndam lu rëy ci dënd bi di Afrique der bu ñuul nekk ndam lu rëy ci li nga xam ne mooy lislaam mu nekk ndam loo xam ne xel mënu koo daj tax na ñëpp di ndokkeel sëriñ bi ci ndam li mu am muy dem gi tubaab yi dem yóbbu ko jéem ci moom ba sonn mënuñ ci moom dara ñu ñibbisi andiwaat ko mu ñibbisiwaat ci jàmm nekkoon loo xam ne xel mënu koo daj mu nekkoon ndam lu rëy taxoon na kilifa yi ne ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew Mauritanie naar yi ñëpp di bind sëriñ bi bataaxal ñii di bind ay woy ci moom ñii di ko tagg ngir ndokkeel ko. Cheikh Sadibou daal dinay bind bataaxal bu jëm ci sëriñ bi ngir ndokkeel ko te bataaxal bi moo nekk nii. mu ne maa ngi sant yàlla ci tasaare gi mu tasaare lislaam ci mbégte mi nga xam ne tasaaroo na fépp ci àdduna di sant yàlla ci ndam lu rëy li nga xam ne lislaam am na ko te yàlla suñu borom jaarale ko ci sa loxo. maa ngi sant yàlla
ci wurus yi nga xam ne yàlla génne na ko ci géej gi mu nekk wurus yi gën a taaru mu takk ko ci loosu lislaam te wurus yi moom mooy sa jëmm ji te lislaam mooy lislaam ji nga xam ne mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkal nañ ko wurus mooy sa jëmm ji nga xam ne am na ndam bi dolleeku ci biir lislaam mooy wurus yi nga xam ne takkal nañ ko lislaam loolu itam Cheikh Sadibou tagg sëriñ bi wax ci moom wax yu am solo wax yoo xam ne xel mënu koo daj ba noppi xamal ko ne ko lenn rek moo ma métti mooy sore gi ñu soree waaye na nga xam ne ndam li nga xam ne am nga ko tasaaroo na fépp ci àdduna na nga xam ne sa ndam lii ndam la loo xam ne ndamal lislaam la te it ndam lu dul fay ba mukk la daal di koy tagg ñaanal sëriñ bi ba noppi tàggatoog moom tàggatoo bu rafet loolu mooy bataaxal bi nga xam ne moom la Cheikh Sadibou bindoon sëriñ Touba ak ñenn ci wàllu yu newoon ci réew mi ku ci nekk di bind bataaxal ku ci nekk di wéy ku ci nekk di tagg sëriñ bi di wax ci moom wax yu am solo ndax booba sëriñ bi moo xewoon ci àdduna tubaab yi yéemu ci moom ñëpp yéemu ci moom mu nekkoon xew-xew boo xam ne àdduna yëpp ñoo ko doon waxtaanee xew-xew bu siiw loolu lislaam gépp di ko ndamoo jullit yëpp di ko ndamoo waaye sëriñ bi moo ngi mel ni koo xam ne deful dara mel ni nag koo xam ne da ngay door a tàmbali li ndam li rëy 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 sëriñ bi dafa mel ni koo xam ne dafay door a tàmbaliwaat liggéey bi ndax moom dara doyul ci moom ci lu baax lépp lu mu def ci lu baax rek xeeb na ko ndax xër gu mu xëroon ngir bëgg liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na mu waree noonu itam ñu bëri ci wàllu yi ak nitu yàlla yi tagg nañ ko ci jamono boobu di ko wax ne ko bi ngay dem wurus nga woo xam ne tagguñu ko waaye bi nga demee ci géej gi ba ñibbisi da ngaa nekk wurus woo xam ne da ngay mel xat ñëpp di gis sa rafetaay ak sa leeraay am na ñu ko wax ne ko bi ngay dem de da ngaa meloon ni ab weer waaye bi nga ñëwee da ngaa mel ni jant boo xam ne da ngay tiim ñëpp sa leeraay gi fees àdduna bi kàpp ba ñëpp di ko gis ba ku nekk fa nga nekk mu neex la mu naqari la leeraay gi dana agsi ci yow ñu ne ko bi ngay dem diine ji dafa làppoon ba noppi tuuraanke waaye bi nga demee ci géej gi ba ñëw la diine ji yëkkatikuwaat di siikarewu di tiitaru di bàkku ci kaw lépp lu dul moom ndax siggil nga diine ci ndam li nga xam ne am na ko diine jaa ngi bàkku ci ndam li nga xam ne am na ko dem gi sëriñ bi dem ci géej gi tubaab yi jéem ci moom ba sonn mënuñ ci dara ñu andiwaat ko loolu itam ba tey moo tax sëriñ Mbay Jaxate daal di koy tagg yu rëy yi daal di koy wax ne ko ma gàdd bu wér man bañ géwal sama ndënd mi te kenn nag sëriñ Tuuba mi xëy boole ñëpp daan ba fóoree ki kaay ak ñëpp ne jàng fii jëriñ mu seexal ku jàngul aw araf ñu ne moo fi daan ba ñooñ yàlla ne ñun buntu yàlla ya ñoo ko yor mu faf jaar fu kenn foogul ñu bokk ne moo fi daan ba buuri wolof ne li ñu yor ku ko bañ du wéy mu jug romb leen ak seeni yëf ñu ne moo fi daan ba buuri tubaab it ne ñu masuwaa ji ñoo ci des mu yëmb négal fit yëpp dem ñu ne moo fi daan mu xëy déggul fenn kuy baj ka bañ mu ñibbi këram daanaano ngoogu lu yàgg daan jërëjëfe sëriñ Touba jërëjëfe sëriñ Touba jërëjëfe sëriñ Touba fii nag la ñuy yemale histoire bi mu des lenn ci mu jug sëriñ bi ba ni mu demee ci boroomam tabaaraka wa taala jaar-jaari sëriñ Touba nag géej la kenn mënu koo matal kenn mënu koo jeexal ku ne da ngay tànk la nga tollool moo tax ñu tànk lu ñu mën a barkeeloo ngir mën koo digtal askan wi nga xam ne ñoo ñuy topp di ñu bàyyi xel ngir ñu mën a xam sëriñ bi ba mën koo roy topp yoon wi nga xam ne moom la xàlloon ngir ñu bañ a échec suñu digganteeg nasaraan ndax moom kese doy na roy waaye jarul ñuy jiggaani fenn wala ñuy xool kenn wala ñuy xool lenn sëriñ Touba rek doy na roy waay bu mat sëkk ngir ñu roy ko ngir ñu mën a réussir loolu nag moo tax ñu taxawal film bi ci ndorteel gi ba ci cappaandaw li te di leen jox dig daje ci yeneen film yi nar a ñëw ci yeneen mag yi nga xam ne nar nañ leen a jàngale incha allah ci seen site bi di seen production histoire bi ñu defee suñuy gëstu ci dajale lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne seeni nettali la ñu dajale ci li ñu nettali ci jaar-jaaru sëriñ bi te muy lu wér loo xam ne dañ koy topp ba ci sëriñ bi ki ñu gënoon a tànn nag ci histoire bi nga xam ne lu bari li ñu nettali ci moom lañu ko jëlee muy sëriñ Bassirou Mbacké Xelkom di borom xam-xam bu ñëpp rafet lu xam-xamam ki doon def nettali bi ci wax ji ci kàllaame gi nga xam ne dafa doon jéem a leeral waaye lott ci lool waaye doon ci feeñal yéenam lépp lu ci mat suñu borom la lu ci lott moom la muy Cheikh El Hadji Ndiaye di donga bi nga xam ne taalib sëriñ Mbacké Soxna Lo la dëkk Touba Taïf kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje te di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yàlla nañu yàlla fayal ku tedd ki Cheikhul Khadim bàyyi ak Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké asiru ma